mam neena yalla du fay wax kat baye jëf kat sude sa yu toyé nga tag sa yu wowe nga dem kula am amul ken kula ñak ñakul ken parce doto nit li neew ji doole tay ëlëk man na bari doole li bari doole tay ëlëk man na neew doole ta waxon na ni itam ñaar ñi xamuñu ku ci gëna ñak fayda ñi tok ci penj mi ci suufu garab gi di waxtaan am ño xamantene ñi nga wara dem tol ñew ba tim leen di leen yedd ba jant so parce que nit dafa am melokan buñu soxla ci mom té melokan ci ñëk mom moy fidélité mom moy conviction lolu moy sey lamb la yaay koy bakku way do ma koy bëri sen mam abdou aziz dabakh mo ko na fi wax ne su lambu wax teugé li la ci taxa daan moy nopi lamb ja nak moy ñepp tooré xam na lamb mom kenn ko bëri ci neek da ngay gëm ñoy teugal nga ñoo di fecc bo ñibi am da ma nga am gatché lolu moy lo def sa borom kecc biir neek bi mi ngi xaar sa doom ci biti jikko yu bax yoyu dañ ci wara nampatal xalé yi wante bala ñu xalé yi diko gëm ñu gis mak yu ko taxawé xawma fo jëlé parole bi waye war nañ ko délo ci waat xalé yi xamni sey wéet baax